Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla din defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 minam dëkk ko mbokk yi taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Pape Alé Niang mi nga xam ne wax nañ ne jël na fonction bërki démb wala démb ñu ciy toftal kàddu yi di ko yëkkati ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko waaye ñun balaa sunuy kàddoo jëm kaw dañ koy yéene di ñaan yàlla mi nga xam ne moo mën a sàmm mu sàmm ko yàlla mi nga xam ne mooy joxe ndam ci lu nekk mu jox ko ndam yàlla mi nga xam ne mooy defal nit kaaraange mu defal ko kaaraange yàlla mi nga xam ne mooy may ku nekk am kàttan moo la may kàttan mu may ko kàttan ba mu mën a def li mu bëgg a def te li muy defit mu tasa ceeg mbégteem Sénégalais yépp mu tasa ceeg mbégteem ñi ëpp ci Sénégalais yi te ñooñu ñi ci ëpp yàlla dogal muy ñu baax ñu xamante ni fu ñu déggee lu baax bëgg ko am ci yéene. xam naa dégg naa kàddu yi démb mi dama ci sof yi kàddu rek wala ma def ko kàddu yoo xamante ni la woykat ba doon wax ne déglu ma conseil la gis naa mu lënganteeg ki nga xam ne moo fa njëkkoon a nekk waaye reetaan dama ci gis moo ma xaw a jaaxal ndax waa ji gëw ma ne ree yi mbégte dëgg-dëgg la ree ndax ku ñuy remplacer ci béréb nga def fa loo xamante ni Sénégalais yépp a mën a taxaw ne lu ñaaw la nga dikk di ko reetaan muy lënganteeg yow nga koy reetaan yooyu bu ko jàppee ne reetaan la na doon ay signe ñi rek ci kaw nga gis ko ndax yow sa yéene yàlla dina la ko defal foofu nga def ndax yéene ju rafet ju sell nga wax ku ci nekk nag sa yéene moo lay dimbali ak sab xol nit fu mu àgg rek yéeneem ak xolam moo ko fa àggale yow nag sa xol rafet na te it ñeme nga li nga xam ne yàlla daf koo bëgg ci doomu aadama bëgg ko moom ci bopp yàlla daa bëgg loolu nekk loolu bëgg ko doon loolu yàlla daa bëgg dëgg daa nekk dëgg di wax dëgg bëgg ko dëggu te yow yàlla dimbali na lool. Racine Talla nag jàpp naa ne yàlla la yàlla dimbali daal gëwuma ne di nga fa fekk loo dëgg kii na ndax Racine daal nit ñi gërëmuñ ko daal gërëmuñ ko. benn bi ci des mooy na nga xam ne jox na la loo xamante ni jàpp naa ko fa mës a jaar ci di directeur RTS jiite rajo bi ak télé bi jàpp naa ne yàlla def na yaa ci gën a tuuti at loolu nag tegtalewul ak yaafus tegtalewul dara li mu war a tegtale rek mooy ak njàmbaar ñi fi jaaroon yaa leen war a nekk seen ab xaddim yow yaa war a nekk ci seen suuf ci seen ron lu nu defoon benn nga def ko fukk waaw te loolu it wax nga ko ci biir wax ji lii ay conseil la yu ndaw yoo xamante ni mooy fexeel ba wax nga ñi fa nekkoon nan ñëw ak ñeneen ñu bëgg a ñëw waaye na nga xam ne yan bu diis lan la yan nag ndax RTS gii ñu la jox RTS dafa doon mbirum Sénégalais yépp a ko bokk du benn nit moo ko moom du ñaar Sénégalais yépp a ko bokk diggante xeet yu taqali ko séréer tukulóor joolaa mandinka yooyu yépp ak yeneen yu ma waxut te wax diggante séréer lawbe ñeneen ak ñeneen ku ci nekk am na looy diglu looy xaar ci RTS ak loola fa bàyyi ñu dénk la ab rajo ak télé ak ab journal bi sax ci yow la aju waaye nag mën naa aju ci yow mën na ci waaye nag ñu dénk la loolu daal kon ci gàttal daal rajo ak télé nga waxti ne te li ma la wax ne la boo ko comparé télévision yeleen ñi lay génne muy privé yi benn bànqaas ci RTS rek daanaka mooy xaw a tolloo ak RTS ak jiite benn bànqaas donc moo gën a diis jiite benn télé privé wala rajo privé ndax loola
kooku moo ko moom du ko neex ak nu mu ko neexee ak lu mu bëgg ak lu mu bëggut. am na ñoo xam kenn du ko laaj demande explication tey bu xëyee ne daa tëj kenn mën na koo bañ a laaj su xëyee ne tey day def ay musique rek lay yendoo kenn du ko laaj lu tax nga koy def bu xëyee ne tey làmb ji rek ci lay nekk kenn du ko laaj yow nag yooyu loo ci def ñu laaj la ko boo xëyoon tey ne da ngay teg ay musique ba jant so ñu ne la waa lu tax loolu boo xëyoon ne da ngay teg wàllu diine ba jant so ñu ne la lu tax nga loolu boo xëyoon nga ne tey beneen bi ci desaat yàgg chrétien yi ak jullit yi ñoo bokk rajo bi ñoo bokk télévision bi bu ko defee jafe-jafe yooyu fi nekk fexeel ba li lay dimbali mooy ñi fi nekk te seen situation baaxul fexeel ba régler situation bi ku ci sa fay ëpp nan ko wàññi ku ci manqué nan la dolli koo xamante ni liñ la jox yooyu wut ak sa àq nan la ko dolli bu la xañee joxee lu ëpp sa àq nan ko wàññi loolu bul ci teel a ragal teel cee jël ay matuwaay ku nekk lam man fexeel ba nga jox ko di ko def loolu man bul ko def loolu mënut danoo wax ne nit boo ko bëggalee ndam danga koy def loolu man ku nekk lam man fexeel ba bul ci am sentiment wala yàgg na wala daana ko def wala déedéet boo gisee ko gën a man jël ko nga jox ko lu man beneen bi ci des tamit na nga yëg ne ñi fi nekk ñooy priorité bi régleel seen problème ba noppi soo ko seetaat keneen koo mën a xëcc ak loo ci mën a dolli ak loo mën a wàññi ak loo mën a yokk ci émission yi nga yokk ko ndax loolu it du caage nag ñoom rek ñoom moom kii ba ñoo ko bu ñu gisee ne am na lu ñu war a yokk nan ko yokk bu ñu laajeen war a yar te loolu junj nga ko yokk genn gi mënta paase lu dul opposition bi ñu dugal leen ci xam ne ci rajo bi leen bokk ci télévision bi leen bokk bu leen ko xañ ngallaawaay gouvernement bi li muy def ay résultat la ak ay procès yooyu Sénégal da koo soxla pour xam ko ginnaaw yàlla looloo tax ñu jox leen rajo bi mais joxuñu leen ko ngir ñu xeexe ci ak nangam liñ leen ko joxe mooy nan leen di wane li ñuy def Sénégalais yi xam ne procès nangam ak état bi mi ngi def nangam waaye nag bu mu xeexe ñi am xalaat te loolu wax nga ko ñooñu muy opposition bi wax nga ci sa biir ne télé Sénégal mooy télé bi nga xam ne moo waroon a jiitu ci télé yi waaye ñu def sondage mu jël ndaare loolu du ndam loolu dëgg la ndax télé boo xamante ni yow ñëpp nga war a coiffé li leen ko xañoon nag mënuñu ko mooy télé bi daa amoon benn xar kanam benn bët la yoroon di ko xool benn nopp la amoon di ñuy dégloo benn nopp mooy ñi nga xam ne ñooy waa état bi ñoom rek ñoo cay déglu ñoo cay feeñ ñoo cay def nag ku dul ñoon gisoo problème bi ñu am état bu bees bi tey bi ñu ñëwee seeni photo pour ñu wane ko pour ñu am seen image ak seeni photo danoo dem ca Senewet ak fa leen ko jëlee Dakar ak yooyu waaye mësunoo am archive yu wane ne ñii ay politique xam nga bu nee ba mën noo am photo Ousmane Sonko ci RTS mënuñu koo am ca Diomaye mënuñu koo am mënunoo am ba ci ministre yi ñu teg seeni photo yi ñu doon wane da nga gis si ñu Dakar ak di nekk ci wala si ñu DSTV wala si ñu TFM wala nangam waaye amuñu ko loola lu ñaaw la te Racine Talla moom mu la fi wutu rek moo ko def kenn defu ko te it xañ na ko doon def loo mooy Macky Sall beneen bi ci desaat loolu lu mën a nekk la ndax yow yàlla dimbali na ñii fi nekk mooy bu fekkee ne opposition ba ngi ci ñëpp a ngi ci ndax li tax nit ñi bàyyi woon leen fi di déglu opposition ba ci yeneen télé bu fekkee ne ñooñu ñu ngi ci télé bi loolu di nga am benn bal bu jëm ñaari picc léegi benn bal bu jëm ñaari picc mooy léegi dinañ fi gis dinañ gis état bi ci biir waaye dinañ gis opposition kon bu boobaa nit ñi dinañ tàyyee di déplacé wu di xoole ji fee état ba di xoole ji fii opposition léegi dañuy kale rek loolu nga dégg gaay naa man ci RT laa ko kale wala ci rajo sàngam wala nangam bu boobaa foofu dong lañ koy kale kale gi foofu mooy bu boobaa liñ bëggoon yëpp ñu ngi koy gis ay émission nga yor yoo xamante ni yow ñu bari yorunu ko ndax am nga joolaa soninka séréer mànjanka lépp danga ko am ndax parce que te loolu askan wi fii télé yi fii seddunu leen lu tax seddunu leen mooy seen ñoom commerce la ñuy def fu taux bi gën a bare la ñuy dem fu taux bi loolu nag du démocratie ku nekk dañ lay jox sa wàll ak la nga yeyoo ak fa nga ko yeyoo beneen bi ci desaat fexeel ba pap bul xañ privé yi seen kii nu mu tuddati seen publicité yi nga xam ne war nañ koo gañe bu ko xëccoog ñoom seexlu ko
seexalul publicité yeeg yenn yi nga xam ne ñoom ñoo ko yeyoo bul ko xëccoog ñoom yow dañ laa wutal bis di la ko jox kon wax dëgg yàlla loolu war ngaa seexlu loolu bul xëccoog ñoom bul fexe ban yab la nit li tax mu lay yab mooy dem boo demee ba Racine Talla demoon fi moo ittele ñuy dem nu mu tuddati di demante tribunal ak di jëlante ay avocat loola kii la lii nga wax lu mën a nekk gis nga boo yaatalee fexe ba kii da nga sondage dina am nga jël première ndax parce que da ci am sax rajo yoo xam ak télé yoo xam sax nit ñi dootuñu leen seetaan dañ leen tëj seen YouTube boobu nga am rek boo xoolee ci campagne bi donc sondage bu rëy nga am ñoom ñi seen bopp donc xam na ne seen YouTube bi yokku na ginnaaw bi ñu xamee ne Diomaye ñëw na Sonko ñëw na fi léegi seen YouTube boobu donc mën naa wane sa résultat léegi loo ci dugal boo xoolee luñ ci dugal rek balaa nangam ñu kii ko gis nga léegi li nit ñi def sa site yi ci bari journalu télévision yi sax dañ koy jël di ko reprendre ci seen site yi te bu njëkk ñeme woon ko woon loola nag dëgg-dëgg fexeel ba kii bul fexe ba rajo bi doon ay xeet ni ko kii defoon nga xam ne ku nekk say rakk ak say mbokk ak say nangam ñooñu ñoo lay kii déedéet yow kuréelu diine yeeg ñëpp fexeel ba ku nekk di jàngale ku nekk am ci sëkk yi bul fexe ba mu doon dàgg sente bu kii dikkee tey wax lii kële dikk weddi ko kee dikk weddi ko déedéet na équilibre xoolal li Sénégal yi ak li fi nekk ci réalité nga def wax nga sax ne yow xëccoo woo Sénégal sax yow bitim réew ak yooyu yëpp nga doon télévision boo xamante ni tey ne niy wax France 24 ab télé la di ko wax naa ko di wax kii nu mu tudd Al Jazeera ak nangam man noonu dem ba dan naa Sénégal waaw yoo yenn yi ci bari tamit yoo xamante ni am foola ñàkk fayda goo xamante ni dëgg la ay ñëpp nga yor waaye am na ci yoo xamante ni fexeel ba bu la ci kenn gis bëgg xaalis bu mu la ci dugal bëgg bës bu mu la ci dugal di jël yoo xamante ni day yàq suñ doom yi day yàq suñ mag ñi wala mag ñi du mën a bokk ak seen doom di seetaan télé bi loolu na nga ko bàyyi xel ndax loolu daf ci am dem ba bu ñu demee bay seetaan mag ñi na fay leen télé bi wala def leen loolu dalay dàq loolu ndax dañuy tiit xale yi dañuy jàpp ne sax lan moo fi nekk waaw fexe ba yooyu daal ñu fexe ba waaw loolu daal bu xasee ba am sa jàpp naa ne mën na nooy def concours nga jël paie nga jël paie yàlla defal na la tuuti tawféex ci ne yow problème mu télé bi mu am mais problème mu rajo bi gëw mu ne am na ndax télé bi am ak rajo bi ku ci nekk am na ñaar yu ci am mooy journalu 20h bi ñëpp foofu lañ koy seetaane RTS nga bëgg leen ak nga bañ leen presque fi la nit ñi seetaan boobu gañe ngeen heure boobu bu dee heure rajo bi seen national bi 6h ba 5h ba 6h nangam daanaka gañe nga ndax tàgg yi am foofu communiqué yi yëpp foofu la ko nit ñi déglu foo loolu benn rajo mënu leen cee jël mais bu passé heure yooyu daanaka yeneen heure yi nit ñi leen ñuy déglu loolu nag bokk na ci looy réparé mooy heure yooyu rawatina àll bi moom li nga ci am kenn amu ko àll bi moom li nga ci am heure boobu moom àll bi kenn du déglu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp heure boobu yoo leen déglu fa la ñuy dégloo tàgg yi fa la ñuy dégloo communiqué yi fa la ñuy kii waaye nag bu jeexee daanaka nag fexe woon nañ ba yàqoo bu yooyu jeexee nit ñi toxal beneen bi ci des am nga moyen pour am émetteur fu nekk ñu la koy déglu ci Sénégal rajo yi am na ci ñoo xamante ni du raison yëpp lañ leen mën a dégg Sénégal yooyu am nga ko kon fexeel ba exploité loolu amaat ngay tamit RTS 2 RTS 1 RTS 6 beneen bi ñuy def demande te man bu ma bokk ci mooy Touba gi na am télévision bu fi am indi fi télévision ñuy wax RTS RTS 6 wala 5 bu Touba li fi nekk ci peuple nekk fi ci kii ak li ñu mën a dugal ci rajo ak li ñu mën a gañe li ñu fi mën a gañe kenn mënu koo gañe te loolu jàpp naa ne lu yomb la loolu boo ko defee di nga fi am lu bari loo mar te dina dimbali télé bi ci yeneen si sart yu mu waroon a am bii kiyal la ko jàpp naa ne loolu boo ko defee bokk na ci samay conseil beneen bi ci des fexeel ba ni nga ko waxe woon nit ñi ñu am ay wàccuwaay ci yow ndax fi nga jiite dafa garaaw ay galgal kortante wëlbatente mboqante galgal yooyu dafa bari RTS ko xam dafa mel ni loolu dafa judduwaale sax am na xanaa léegi sax waaye bu jëkk am na ñoo bu newoon seeni mbokk dafay dem wala kenn dafay dem seeni kilifa dañ leen di aaye
ndax tiitaanga jëni am la fay am ci galgal ak ay nangam ak booy bëgg a dugg ak butéel ya ngay raayok ya ngay def ak nangam ak yooyu dépassé nañ ko. nan xam nan gëm yàlla xam ne xeexanteeg yooyu yëpp amul ki ñii di faral ñii saa boo yëgee ni ñii nga faral ak ñi nga faral kii na ku def émission ba noppi nga corriger ko bu laajee sant woo ko ci sa bureau nga sant ko bu laajee corriger nga woo ko ñu corriger ko ndax loolu mooy doxal mbir waaw. télé bi tamit du caaga nag ñu jël ay jigéen yoo xamante ni danoo mën a sañse rek mën a nàngam déedéet nañuy indil nit ñi ay xalaat yu am solo yoo xam ne danañ ci jariñu waaye fi ñu toll télé privé yi yeneen yoo ci dem la ngay gis ñu ne kii ku présentable la ku mën a sañse la te kooku maîtriser wut la muy def ak góor gu mën a kosu nii rek jàpp ñu naa tubaabe na xaw na nàngam déedéet ñun du rajo bi du rajo tubaab télé bi du télé tubaab télé wolof la nan nu fi indil yooyu. waaye lii daal bekku na ci loo xamante ni te moo teew ci sama xel ni xañ na bu dolli ko waatee leneen lu ma war a dolli dinaa ko dolli waaye daal ànd ak loolu lépp li ma njëkkewul lay mujj ñaanal la yàlla may la ndam yàlla defal la kii confiance bi nu am ci yow ba dénk la fexeel ba rempli ko rek loolu mooy mbir mi. ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg may nu mujj ko rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.